يكما دودا من اليتم قال لم نكن أبا الخلق سيدنا يبقى النبي يكما دودا من اليتم مولانا وقال لم لا كرب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم قال لم لا كرب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم مولانا آمينة بنت وهب ابن عبد مناف نصارتهم المصطفى العالم ولم يكن الخلق يدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم مدنا ابني كلاب وقل في انتساب ما عتيقة خيل عندهم وهبيمي يدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم موضنا وخير سالك خالو كان سيد قومي كما جاء فرضا لأسريمي di leen seedaloo ne maa ngi sant sama borom Mawlana tabaraka wa taala. nee na it mi ngi leen di seedaloo yéen ñëpp ni mi ngi sant boromam Mawlana tabaraka wa taala. te cant googu ñun ñëpp la war. tey nee sant boobu la mu sant suñu borom ñun ñëpp la war. yi ñu ko war a sant bari na lool. ndax tey yi ñu ko war a santee nee na bari na lool. waaye gëj mbir ci place ba nga ko doon defee. waaye ne gëj mbir ca place ba nga ko doon defee. ba at ma dellu si. ba at ma dellu si. ca weer wa nga ko defee woon. ca weer wa nga ko defee woon. ci guddi wa nga ko defee woon. ca guddi ga nga ko defee woon. ca place ba nga ko defee woon. ca place ba nga ko defee woon. yàlla rek ko mën. yàlla rek ko mën. loolu nag képp ku la ko defal. nee na loolu nag képp ku la ko defal. war nga ko sant. war nga koo sant. cant goo xam ne. ne cant goo xam ne. lu tax sax nga mën a jot la mu la defal. du tax sax nga mën a jot la mu la defal. waaye dana ci xame ne li mu la defal yëpp nga ko. waaye nag dana ci xame ni li mu la defal yëpp nga ko. te loolu it mën na tax mu dolli la. tey loolu mën naa tax mu dolli la. ndax suñu borom wax nañu ne. nee ndaxte suñu borom wax na ni. la in shakartum la azidannakum su ngeen santee ma dolli leen. nee su ngeen santee ma dolli leen. kon nag yal na yàlla dimbale. kon nag nee na yàlla na yàlla dimbali. gis loolu li nga xam ne danañu koy defal ci xéewal. gis loolu li nga xam ne nii daanu ko defal ci xéewal. may ñu kattan ak xol yu sell yu ñu ko mën a sante. kattan ak xol yu sell yu ñu mën a sant. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. yal nañ fi yàlla yàgg dajale. nee na yal nañ fi yàlla yàgg dajale ci place bi. dajale boo xam ne bii dana tëdd ci kaw sunna. dajale boo xam ne bii la dana tëdd ci kaw sunna. ànd ak sell. ànd ak sell. te it mu ànd ak xabool gu bàyyi ko ci yàlla. te ànd ak xabool gu bàyyi ko ci yàlla. yal nañ ko yàlla defal leen ko. yal na ko yàlla defal leen. feneen fu waay nekk di fa jëf lu mel nii yal na la yàlla defal loolu. nee na feneen fu waay nekk di fa jëf lu mel nii yal na la yàlla defal loolu. ñu ko yéene bëgg ko te amuñu kàttan nga it yal na leen ko yàlla defal. ñu ko yéene bëgg ko te amuñu kàttan nga it yal na leen ko yàlla defal. ci daraja yonent bi. ci daraja yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam.
ndax ci ñëw na mbayka ndax ñëw na mbayka ndax ñëw na ak Aliou Cissé ak Alaji Aliou ak Alaji Birama ak Alaji Birama ndax ñëw na mbayka ñu laaj mbayka ndax ñëw nañu mbayka ñu ñuy wax mbayka ak Aliou Cissé ak Alaji Birama ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax yéen ñëpp nag sëñ bi nee na ñu ngi leen di yéen ñëpp ci coono ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp ci coono yi ak ndimbal yi nee na ñu ngi leen di sant ci coono yi ak ndimbal yi ak taxawaay yi ak taxawaay yi di ñaan yàlla mi mën a fay mu fayal ñu leen nee na ñu ngi ñaan yàlla mi mën a fay yàlla fayal ñu leen te lépp lu mu leen mën a fay yàlla nañ ci boole suturas adduna ak laaxira te lépp lu mu leen mën a fay yàlla na leen ca boole suturas adduna ak allah ak wér ak gudd fan ak kattan gu ànd ak jaamu yàlla ak wér ak gudd fan ak kattan gu ànd ak jaamu yàlla boole leen ca wërsëg wu lewet te lew boole leen ca wërsëg wu lewet te yaat te lew ak li nga xam ne moo gën a jafe ak li nga xam ne nii nag moo gën a jafe muy mujj bu rafet mooy mujj bu rafet yal nañ ko yàlla may yàlla boole ñu jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu fi desal di ko dund yàlla nañ dund ci lu neex yàlla li ñu fi desal di ko dund yàlla nañ ko dund ci lu neex yàlla bés ba ñuy nar a dajeeg moom it yàlla nañu fekk ñu ànd ak ngërëmam ak kontaanteem nar a dajeeg moom it yàlla na fekk mu ànd ak ngërëmam ak kontaanteem ak kontaanteem bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu barke sëriñ ak suñu barke sëriñ ak i sëriñ ak i sëriñ ba tey ñu ngi leen di dollee ñaan fekkee nee na ñu ngi leen di dollee ñaan ñu ngi yeesal suñuy pas-pas ci lépp lu ñu jóg jëm ñu ngi yeesal suñuy pas-pas ci lépp lu ñu jóg jëm te di ca sàmmoon teeg ndigali yàlla te di ca sàmmoon teeg ndigali yàlla di ca wattoon teeg ay tereem di ca wattoon teeg ay tereem loolu moo di la nga xam ne moo am njëriñ loolu mooy la nga xam ne lii moo am njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nee na wax na ni wattaqullaha fi ma taatuuna wa ma tadaruuna na ngeen ragal yàlla nee yonent bi nee na ngeen ragal yàlla ci lépp loo xam ne da ngeen ko dikke ci lépp loo xam ne nii da ngeen ko dikke ak loo xam ne da ngeen ko bàyyi ak loo xam ne da ngeen ko bàyyi na ngeen ca jox yàlla la mu moom na ngeen ca jox yàlla la mu moom loolu mooy lan loolu nee mooy lan loo jógati jëm ci jëf loo jógati jëm ci jëf na yàlla tax na yàlla tax lépp looy bàyyee lépp looy bàyyi na yàlla tax na yàlla tax jàng ngeen ko ci Laxdari yi nee na loolu jàng ngeen ko ci Laxdari yi war di jëkk a jàng ñu ne war na ci mukallaf ñu ni war na ci mukallaf muy bëgg ngir yàlla muy bëgg ngir yàlla di bañit ngir yàlla di bañit ngir yàlla ci léppam nag ci lépp yal nañ ci yàlla kàttan yal nañ ci yàlla kàttan leen xam naa jafe na nee xam ne ni jafe la waaye nag yàlla mën na ko yombal ba mu yomb waaye nag yàlla mën na ko yombal ba mu yomb ndax yëfama te lu mu bëgg ma looy am te lu mu bëgg loolay am kon nag ñu ngi koy ñaan yàlla nañu defal loolu kon nag ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla yombalal ci defal loolu jafewu ko ne moom jafewu ko te itam suñu jëf yi la te it suñu jëf yi la ak yëngu yu ñuy yëngu ak yëngu yu ñuy yëngu yàlla na ko yàlla teg ci jëfi mag ña yàlla na ko yàlla teg ci jëfi mag ña ndagam dara manqué na ci ndagam dara manqué na ci mbaaxam ci mbaaxam ak ruus gëmu ruus mag ña ak ruus gëmu ruus mag ña ak bëgg gëmu leen bëgg ak bëgg gëmu leen bëgg ak ñoom it doyloo ga ñu doyloo yàlla ak ñoom it doyloo ga ñu doyloo yàlla ak gënal gëmu leen gënal lépp ak gënal gëmu leen gënal lépp yal na yàlla yéegal suñuy jëf yàlla na yàlla yéegal suñuy jëf ci seeni jëf te seeni jëf yéegal suñuy yéene yéegal suñuy yéene ci seeni yéene te seeni yéene ci mbaaxam ci mbaaxam ak yërmandeem ak yërmandeem ak ngëneelam ak ngëneelam bi jaahi rasulillahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu ngi bëgg a jëm ci li nga xam ne moo ñu tax a bàyyi suñuy aju yëpp ñëw fi ñu ngi bëgg a jëm ci li nga xam ne nii moo ñu tax a bàyyi suñu aju yëpp ñëw fi xam naa amuñu jéego yu ñu xam na ni amuñu jéego yu ñu jote mag ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu kanam ca rawoon ñu ba noppi yu ñu jote mag ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu kanam ca rawoon ba noppi
waaye kon it ñu jéem a tegu ci yoon wi. waaye nag kon it ñu jéem a tegu ci yoon wi. doonte le dañuy watatu yi. doonte le dañuy watatu yi. ndax waxtu wu ñu àggee. ndax waxtu wu ñu àggee. suñu toogee ba ca kanam it. suñu toogee ba ca kanam. suñu walbatikoo. yem ci ñun. wala ñu gàttandu ñu. fekk ñu ci kaw yoon. yal nañ ko yàlla defal. place boo xam ne. nee na place boo xam ne. Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. ci ragal yàlla ga. ci ragal yàlla ga. ak mbaax ga. ak mbaax ga. ak sell ga. ak sell ga. ak wattandiku ga. ak wattandiku ga. ak xam-xamu. ak xam-xamu. bu leer ba nga xam ne. ca yàlla la bàyyi ko. ca yàlla la bàyyi ko. ndax xam-xamam. ndax xam-xamam. ilmu laduni la woon. nee na ilmu laduni la woon. bu wér a wér. bu wér. mu jóge fi. mu jóge fi. place bii. place bii. Sidi Aboubacar daan fi toog. Sidi Aboubacar daan fi toog. wa tabaarakallah. wa tabaarakallah. ba yàlla indi lii tey. ba yàlla indi lii tey. ci seen barke. ci seen barke. yal nañu yàlla dimbale de. nee na yal nañu yàlla dimbale de. suñu leen mënula joti. suñu leen mënula joti. lu ñu fi wax. lu ñu fi wax. mu sell. mu sell. suñu bañ ci wut dara. suñu bañ ci wut dara. lu dul yàlla. lu dul yàlla. yéen ñiy déglu. yéen ñiy déglu. yal na leen yàlla defal lool. yal na leen yàlla defal lool. ci daraja Yonent bi. ci daraja Yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. yal nañ fi sippee te bañ fi sëfe. yal nañ fi sippee te bañ fee sëfe. waxuma sëf leneen sëf ay yiwkat. nee waxul sëf yiwkat. maanaam ñëw fi. ñëw fi. di fi fo. di fi fo. di fi doxal leneen. di fi doxal leneen. lu dul loo xam ne mooy yelloo néeg bi. lu dul loo xam ne mooy yelloo néeg bi. defe ne sa bakkaar yëpp sippiku na fi. defe ne sa bakkaar yëpp sippiku na fi. te teqaloo cee ko dara. te teqale ko woo cee dara. jëlee at fi beneen sëfi. yal nañ ci yàlla musal. bi jaay rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. téere bi de. nee na téere bi de. Seydi El Hadj Malick. Seydi El Hadj Malick. radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. wax nañu ne. nee wax nañu ne. bi mu koy liggéey. bi mu koy liggéey. masul teqaliko di gis rasulullah. masul teqaliko di gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. te mu am. wax na ne. nee wax na ne. ci mbaaxu yàlla. ci mbaaxu yàlla. miimiya. miimiya. fu mu fanaan. fu mu fanaan. te ñu fanaanal ko fa mu yàlla. te ñu fanaanal ko fa mu yàlla. su bu yeboo borom xam ne yonent bi fanaan na moom. borom xam ne moom yàlla Muhammad fanaan na foofu la ca kër ga mu fanaan. te it loolu sikk waru ci. te loolu benn sikk waru ci am. liggéey gi ñu ko liggéey. nee liggéey gi mu ko liggéey. benn bayt bu nekk. benn bayt bu nekk. soo ko seetee ci téere yi nga xam ne wesar la. soo ko seetee ci téere yi nga xam ne wesar lañu. ay paasi paas lañ. ay paasi paas lay doon. te xeeti xam-xam yépp la ca boole. te xeeti xam-xam yépp la boole ci bayt bi. te it ni mu def yonent bi. te ni mu def yonent bi. ni baykat bu mag di def mbay. ni baykat bu mag di def mbay. noonu la def sallallahu noonu la def sallallahu alayhi wa sallam. baykat bu mag. ne baykat bu mag. su cooroonee. su cooroonee. day wutib àll. day wutib àll. toj ko. toj àll ba. gor ko. gor àll ba. ba mu set ba mu set lépp. mu lakk ko lépp. ne mu lakk ko lépp. lokkat ko ba mu set. lokkat ko ba mu set. lakk lépp. lakk lépp. toog ba bët sedd. toog ba bët sedd. mu wut jiw rafet. jiw bu rafet. bu sell. bu sell. yóbbu ko xolli ko xolli bu sell. xolli ko xolli bu sell. tànn ko ba mu rafet. tànn ko ba mu rafet. mu denc ko fu ñu wóolu. mu denc ko ci place bu ñu wóolu. puudare ko ba benn sax du ko lekk. puudare ko ba benn sax ak gunóor du ca dugg. préparé larmetam. préparé ay larmetam. wala machine jiwukaayam. ak fas yu am kattan. ak fas yu am kattan. ak way amat yu sawar. ak way amat yu sawar. ak ñu mën a bës machine. ak ñu mën a bës machine. suñu dajeeg bàq bu neex. suñu dajeeg bàq bu tooy. te duñu am pakk. te duñu am pakk. seen guuf du fatt seen i gun. guuf du fatt seen i machine. yoon yu jub lool. yoon yu jub lool. topp ko ba mu sotti. topp ko ba mu sotti. mu raada ko. mu raada ko. ba mu sell. ba mu sell. buub ko. buub ko. ba du amum ñax. ba du amum ñax. suñ bayaat ba dikkee. su bayaat dikkee. bayaat ba jot. bayaat ba jot. mu bayaat ko. mu bayaat ko. bàyyi ba ballar ñu jot. bàyyi ba ballar ñu jot. mu ballar ñu. mu ballar ñu ko. bàyyi ba nabat jot. bàyyi ba nabat jot. mu nabat. mu nabat ko. toog ba déqi jot. toog ba déqi jot. mu déqi ko. mu déqi ko. fëgg ko. fëgg ko. tar ko. tar ko. ba mu fendi. ba mu fendi. mu naaf ko. mu naaf ko. wàcc ko ba nga xam ne taret bi jóg na. wàcc ko ba taret bi jóg. ba dox ay fan. ba dox ay fan. mu bàcc ko. mu bàcc ko. ci bàcc yoo xam ne. ci bàcc yoo xam ne yi. gerte ga du toj. gerte ga du toj. ba mu sotti. ba mu sotti. mu jëri ko. mu jëri ko. jëriñ wu rafet. jëriñ wu rafet. bant du ca nekk. bant du ca nekk. dara du ca nekk. dara du ca nekk.
sol ko ci saako yoo xam ne yu bees fekk la teg ko ci bastir boo xam ne ka cay jënd ragal na digganteem ak boromam ba du wàññi waaw kenn ñu jaay ko mu fayu yóbbu ca këram noonu la góor gi def sallallahu alayhi wa sallam ndax daf ko dale ca leer ga di dox ak moom ba bi mu soobee yàlla fi mu ko jaarale yëpp ba indi ko ci ndiggal maam Adama mu di fa nekk di fa nekk bala xew mu jële ko ca teg ko ci jëm jële ko ci jëba def ko ci baaraamu sabbaalu kaayam ba bi mu neexee suñu borom mu bàyyi ko ci Adama ñëw ci Siisa di topp ba daanu ci Abdul Muttalib jóge ca daanu ci Abdullahi jóge ci Abdullahi xaraf ci sittuna Amina mu di ko fa garde ba mu génn di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor gi bàyyiwu ko wax kañ la ndeyam dee ak baay ba kañ la dee ak ba baayam di dee booba fu yonent bi nekk ak bi Aminatu bi dee booba yonent bi na mu day ak yar bi nga xam ne Aba Talib yar na ko di ko toppatoo gannaaw yarug Abdul Muttalib di dem ak moom wax li mu mag ak li mu daan jëf ci bi muy gone ak màggam na mu daan def ak ñaata weer la am mën a raam ñaata weer la am mën a jóg jafandi ci niir ñaata weer la am di dox doxinu koo xam ne fonkal mu am laf la te am kattan di ko yóbbu ba wax mën a jam gi ko yàlla mayoon tuddi ñi mu nampaaleel ak ña cay jullit ak ña ko doon nampal di ko yóbbu ba bi mu jotee yàlla yónni ko ak ñi mu dajeel ak tiis mu dajeel ak i jabaram ak ña doon taara ak ñay doom yu jigéen ak ñu góor ñi li mu am ci jaasi li mu am ci fet li mu am ci mbubb jaaro ba ak na mu ko daan takkee ak na mu ko daan wëlbatee ak peñe ya ak ña ko bëkk néeg ya ak ña ko doon noddal ak ña nga xam ne ñoo doon attekatam ak ñi mu dénkoon marché ak ña ko daan noddal ak ñi nga xam ne ñoo doon mbaa yàlla di ko topp ba feebar tabbi ko mu topp ko di ko topp ba wax la mu am ca feebar ba ak ñaata fan la di ko topp ba bi mu génne àdduna ña ko doon sang ak ña ko doon taxaw wuute ga ca amoon ña doon sotti ndox ma ña doon rag ña doon wëlbati ña gas bàmmeel càngaay ya ak ndox ma fuñ ko roote ak ndax saxaaba ya ñeent ñooñu ñëpp nga fa woon ak ku fàddu woon ak lu doon seen melo lu doon seen melo ak ku ca nekk di góor yonent bi génne àdduna te tiit jàpp la lan nga doon jëfe ak ña leen ci ka leen ci jële di ko topp ba ñu dugal ko ci bàmmeel ak yemu ci wax yëpp ba bi mu dajeeg borom yooyu yëpp Seydi Hadji Malick bàyyi wax na lépp ci biir téere nii kon nag Mimiya mbir mu rëy la doy na yóbbalu aji tukki ji nag doy na muslaayu lépp lu nit ragal waaye yëpp nag mi ngi aju ci pas-pas ak gëm gi su la Hadji Malick juree te téere bi gëmuloo ko gëmuloo liñ ci wax kon it du la jëriñ dara léegi nag ñu ngi ci bëgg a jëm ñu tàmbali ci tuuti Cheikh su ngeen ba tàmbali ci bopp su ngeen woyee ci bopp ba ca kanam ñu dem ci mawlid bi man tey jóge dama xaw ci la
ñu ubbi ko bismillahi irrahmani irrahim ndax sallallahu alayhi wa sallama wax ne lépp mbir moo xam ne nii ñu ngi cay yaakaar barke te jiite lu ñu ca bismillahi irrahmani irrahim yàlla du ca def barke. bismillahi irrahmani irrahim lamb na ci ngëneel loo xam ne lii lu rëy la kenn xamu ko lu dul ki nga xam ne kii moo ko wàcce muy mawlana tabaraka wa taala sayidina ali ibn abi talibin radiallahu taala anhu mi nga xam ne yonent bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam magam ja wax na ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha yonent bi ne man muhammad may njëndil xam-xam sama rakk ju baax ji aliyun mooy buntu ba loolu rek doy na tegtal ci ne Seydina Ali la mu ko yàlla jox ci xam-xam yaana moom moomu de nag wax na ne law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsiri fatihati alkitaabi su fekkoon ne man Ali neexoon na ma danaa sëf ci firim bismillahi irrahmani irrahim juróom-ñaar fukki jëlee mi madd te du tax tafsiru bismillahi irrahmani irrahim ma man ko jeexal. bismillahi irrahmani irrahim bokk na ci ngëneelam rek ñu tudd ci ñaar yoo xam ne yi dana tax nit ñi war ko fonk te jàpp ko bu baax a baax. am na benn waay boo xam ne dafa mas a dox ba yem ci këyit ga ñu bind ca bismillahi irrahmani irrahim mu sëgg for ko ngir màggal tur wa ca nekk ca la ko sama borom jéggale ba dugal ko àjjana. am na benn waay boo xam ne dafa kàccooroon lool yàlla atte mu am soxna soo xam ne ci soxna sa moom yàlla daf ko baaxal am na ci salaaxiyatu loo xam ne lii yàlla nit ko jox rek ko xam di def nag lu muy def rek ne bismillahi irrahmani irrahim jëkkër ji nag nekkoon di kàccoor lool
mere ko ci bismillahi rahmaani rahim ji mu daan wax ne ndaw si la day dana fexe ba lii muy dox di wax ak di ko soowul dana ko bay am lëf lu mu ko dénk ndaw safab lëf la takk ko ci morso tëj ko ci waxande waaja nag yëg ne loolu le ndaw saan ko dem ci ca biir waxande wa mu dem tijji waxande wa sàcc pas-pas ba ak la mu ca façon te moo ko moom dem yóbbu ko ci beneen place dencal ko fa boppam toog ba mu am diir mu ne ndaw sa ana sama dénkaane ba mu ne ko ma nga ca waxande wa waaje ne teqet ree ca gannaaw ba ndaw sa dëddee mu ne ko jox ma ko ndaw sa dem fab doom ba yëkkati bay dugal ca kannaar ba ne bismillahi rahmaani rahim teg rek kannaar ba fettax ubbiku mu teet seen morso ba fekk ko fa mu ko defoon ak la mu ca tekkoon dara jógu ci mu yëkkati ko jox jabar jëkkër de mu ne ko waaw yow kii foo ko jële mu ne ko ci wax nii mu ne ko waxuloo dëgg ndax man bi ma ko fay maa ngi ko sànni ca géej gi ca dex ga laa ko sànni na nga def ba jot ci mu ne ko man de bi ma tijji wax ne bismillahi turu mag bi rek laa wax bi ma ubbi it fa laa ko fekk mu ne ko kon yow yaa nekk ci dëgg man maa di say fekk si na la tey tuub na dootuma defuk caay caay وفاز من مات مع توحيدي ومن دعا باليقين بجد ما ظهر من المكين مجيب يا مجيب يا مجيب فقد جاء وجد الغريب نسألك السبيل بالفلاح وصبر رسالة الفلاح بمصطفى فادي كل الخلق فبالإله منطق بالحق أدعو بإذن الله والمداري وأعد الكل بالمال ñeenti dex yi nga xam ne sama borom tabaraka wa taala tudd na leen ci alquran ci suratul qital yooyu yëpp ñu ngi bàyyi ko ci xarafi bismillahi irrahmani irrahim nee na dexum ndox ga ñu ngi bàyyi ko ci miinu bismillahi irrahmani irrahim nee na dexu soow ga ñu ngi bàyyi ko ci haulahi dexum ñol ma ñu ngi bàyyi ko ci miimu rahmani dexum lem nga mi ngi bàyyi ko ci miimu rahimi sama borom wax na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa muhammad من ذكرني بهذه الأسماء من أمتي بقلب خالص من رياء وقال بسم الله الرحمن الرحيم سقيته من هذه الأنهار من يوم محمد صلى الله عليه وسلم sama soppe bi maa ngi lay génneel ci sama màgg nga sama tedd nga ne tur woowu la képp koo xam ne ki tudd nga ko te mooy baatu bismillahi rahmaani rahim ci xol boo xam ne dara ci ngistal nekku ca ànd ak sell nga tudd bismillahi rahmaani rahim maa ngi lay yëgal ne ëllëg danaa la nandal ci sama ñeenti dex yi la yal nañ ci yàlla boole bismillahi rahmaani rahim nga ne lem yaana amoon nas ndaw soo xam ne dañ ko mayen ci kenn ci nit yàlla yi mu mage lool ndaw sa nag bëggul lu dul góor gi dee ndax mu sëy feneen ndax bëggu ko muy def nag waxtu woo xamee ne pare paaleel na góor gi lu ñu war a naan fab tooke def ca biir góor gi ne secc weer ma ne cecc rek su ko toggalee ñam def ca tooke góor gi ne fuuf ñam wane cocc ndaw sa nekk ci wow melo ba góor gi xam ne kii su ko fi téyeet lor la koy indi ndax bëggatu ko te li mu koy defit du ko wàññi dara mu ne kon nag naa ko jéem a bàyyi rek mu wuti feneen fu mu séyee ba mu ko bàyyee nag ndaw sa ne ko moo góor gi yow de man jaaxal nga ma lépp lu ma la mas a jox ci lu dee fi naan def na ci poison lépp lu ma la mas a jox ci loo xam ne def na ko lekk def naa ci poisson dama bëgg nag nga wax ma lu la musal mu ne ko baat bi bismillahi rahmaani rahim loo ma mas a jox ba nga xam ne sama xol ràgg na ci su dem ndox ma jiital bismillahi rahmaani rahim su fekkee ne ñam la it ma jiital ci bismillahi rahmaani rahim loolu ma musal waaye demal rek wuti keneen te bàyyi ko li ci dikk bari na lool góor gi nag ne
الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم يا الحمد مولم خاجي كنتي نين حمد قديم لقديم حمد قديم لحادث حمد حادث لقديم وحمد حادث لحادث góor gi ne ñeenti ndombay ngëneel yooyu yépp sama borom tabaraka wa taala ko jagoo sant gi nga xam ne sama borom tabaraka wa taala moo ko sant boppam bi nga xamee ne def na li mu def ba noppi ci kattanam te kenn dimbalewu ko te moo def lépp seet na boppam sant boppam ñu ne sant gi mooy lan ñu ne dafa wax ne alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jacala alzulumati wannuura ak cant yi ko niru alhamdulillahi fatiret alhamdulillahi alladi lahu ma fi samawati ak yooyu la am ñu wax itam ne dafa ne laysa ka mislihi shay'un alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel farija alladi farija nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaan yi juróom-ñaar ak li ñu ëmb wal arda ak suuf yi juróom-ñaar ak li ñu ëmb ak li nekk ci seen diggante te kenn fekk ko ci wa jaala zulumaati wan nuura góor gi nag nee na xam ñeenti cant yooyu yëpp yàllaa ko moom cant googu la yàllaa ko sant boppam kon yàllaa ko moom ak cant gi nga xam ne yàlla ci boppam moo ko santub jaamam ni ki ni'mal abdu innahu awwaab ak innahu min ibadina salihin cant la goo xam ne jii dafa bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne qadim la tàmbalewul fenn yemul fenn jëm ci koo xam ne kii dafa sosu te lépp luy sosu da ngay jeex yàlla nag moom sosuwul tàmbalewul fenn yemul fenn keneen ku dul yàlla nag am nga foo tàmbalee am nga foo yem kon muy ñaari cant yi bi ci def mooy hamdu haadisin li qadimin cant goo xam ne jaam moo ko sant mawlana tabaraka wa taala ci xéewal gu mu ko defal wala mu feebar ba mu wéral ko mu ne alhamdu lillahi rabbil alamin ak cant goo xam ne sa moroomu jaama la ko sant ci loo xam ne lii defal nga ko mu ñaanal la yàlla ne jazaaka allahu anni xayran li tax nga di ko sant su ko yàlla sakkul woon du am ndax yow mënaloo ko sa bopp yow mi santit su la yàlla sakkul woon doo mën a sant ndax doo am ki ngay santit su ko yàlla sakkul woon du la mën a defal li mu la defal ba sa xol sedd ngay wax yàlla naan ko fayal ma ko kon yooyu yépp ci yàlla la dellu yàlla borom boobu le bil ijaadi ka nga xam ne kii mooy borom amal lépp jële ci ñàkk indi ci am nar leen a jële ci am delloo ci ñàkk jële leen ëllëg ci ñàkk delloo si leen ci am ngoo xam ne gi dootu ñàkk mukk ko kenn mënu ko kudul mawlaana tabaraka wa taala buur boobule mooy buur ba nga xam ne moo ñu tëbb ci sababu amuk weer wi muy sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jiitu lépp ndax maam aadama abul bashar alayhi salaatu wassalaam wax na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko marhaban bi mi suurati wa abi maanaaya eskay yow sama doom ji nga xam ne ñu ngi la bind ci sama jëmm ak sama melo te it nga nekk di sama bàyyi boo xam ne bii yaay sama bàyyi maanaam ndax su dul woon yow duma am summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala di lfadli walqadami ak teraanga akuk xéewal akuk dolliku akuk mucc salaatu ak salaam boo xam ne danañu kawe ñoom ñaar ñooñu le benn xeetu odeur boo xam ne moom la ñuy wax rand ak misk yal na nekk ci borom ngëneel la niki sallallahu alayhi wa sallam ak tedd nga ak daraja wa alihi almu'tadina alxirati alkurama almu'tami sirati almuxtaari walqadami yal na nekkit ca ñañ yonent bi
ñi nga xam ne ñooy ñi juboon tey jubale te di tànneef di way tedd fab seen tànk teg ko ci tànki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di doxe na mu daan doxe di wax la mu daan wax di jëfe na mu daan jëfe ngir jëmmi tabaraka wa taala ak di roy ay jeexitam salaatu ak salaam su dirikoo ci sallallahu alayhi wa sallam ba noppi yàlla na dotti ko ci kaw gaañooñu le ak képp koo xam ne kii yaa ngi rey seen melo ya te di nekk ci li nga xam ne li moom sallallahu taala alayhi wa sallam doon def maa arada arradu walwarqaau tanxibu min hadiliha wa jara damcun min alqalami Seydi El Hadj Malick moo ne sama salaatu boobule ak salaam bi ma ñaan yàlla pour mu dotti ko ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ko aj di ko ñaan yàlla fekk petax ngi yëmmu ci kaaf wala petax bi yëmmu ci kaw banqaasu garab di jooy ak feeg gaa mi ngi bàyyi koo coos kaa ngi bàyyi koo ci xalima di bàyyi koo ci daa dem ci xalima di daw ci kayit wala alluwa feeg looloo ngi am salaatu ak salaam yal na bu mu dañ di bàyyi koo ci yàlla di dottiku ci sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom ñooy la wa innahu ida araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alami gaa ñi daal ci dëgg-dëgg luy mbir te di mbir ba nga xamee ne mawlaana tabaraka wa taala namm na suñu amal namm na suñu sos namm na suñu bind la fab ci leeru boppam def ko mu di soppeem ba kii sallallahu alayhi wa sallam ne ko nekkal di sama soppe di sama xarit di ku ñu jagleel sama tedd nga ak sama lépp te yow yaa di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna al-awaalima aaliha wa saafilaha ashi'atun talaat min afdali nasami ñi dëkke kaw ñëpp ak ñi dëkke suuf ñëpp ñi ci biir géej ñi ci jéeri géej malaaka yeeg arash ak kursi yoog malaaka yee ca nekk ak ajjannaat safaraat kawsaraat lépp asamaan suuf lu mu ci mën a doon yooyu yëpp yàlla nga ko bind ngir sallallahu alayhi wa sallam ngir terale ko kon nag daanaka soo dee seet ni ashiatun talaat min afdali nasami ay ceeñeer lañ yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallam ceeñeer moom la tubaab di wax réverbération waxtu woo xamee ne jant bi fenk ne ba yëkkati ko ba dox lu mat gopp lépp néeg boo xam ne bii af na daa gis ceeñeer yi jant ba jàpp ca biir nga janloog moom mu ne kon nag mbindeef yi yëpp noonu la ñu mel ci sallallahu alayhi wa sallam daanaka kon yonent bi mooy jant bi ñu keneen ku dul yonent bi ñooy ceeñeer yi moo tax ku ñuy wax Jaabir ibnu Abdillahi laaj na sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan lëf yow yonent bi la yàlla jëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa leerub yonent yaa Jaabir moom la jëkk a bind door a bind bépp yiw bind gannaaw ba bépp ay ba nga xamee ne bind na leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawal na ko ci tiitaru jege yàlla fukki at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bale mu bind ca arash bale mu bind ca kursi bale mu bind ca ñi nga xam ne ñooy yenu arash ak ña nga xam ne ñooy bëkk néegi kursi yi mu bind leen ci benn xaaj fab xaaj ba ca des taxawal ko ci cofeer ci tiitaru sopp suñu borom tabaraka wa taala fukki junni at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bale xaaj mu bind ca xalima bale bind ca xalima ak alluwa ga lawxul mahfuz mu bind ko ci xaaj bind ajjanna ak safara ci xaaju ñeenteel ba mu taxawal ko ci tiitaru ragal yàlla fukki at ak ñaar def ko ñeenti xaaj bind ca xaaj benn ba malaaka ya bind jant ba ci xaaj bind weer wi ak biddiw yi ci xaaj fab xaaju ñeenteel ba taxawal ko ci tiitaru yaakaar suñu borom tabaraka wa taala mu am fa fukki junni at ak ñaar mu def ko ñeenti xaaj bale mu bind ci am xel
bind xam-xam ak lewet cim xel bind mucc ak tawfiq ci xaaju ñeenteel ba mu taxawal ko ci tiitaru rus ak kersa fukki junni at ak ñaar ne ko jàkk xool leer ga seet dal di seet ngir ñaq ba tey xet dal di gute téeméeri junni ciy gut ak ñaar fukki junni ak ñeent ciy toqent sama borom tabaraka wa taala bind ci benn toqent bu nekk mu bind ca ruuxuy nabiyu wala rasul an nabiyu mooy koo xam ne kii solof na la waaye kenn yónniwu la nabiyu mooy koo xam ne kii solof na la waaye kenn yónniwu la rasul mooy koo xam ne kii yàlla dafa déeyaaleen moom ba noppi yebal ko ci xeetam ne ko soo demee taxawal ma fa wax leen nangam ak nangam li ma bañ ak li ma bëgg képp koo xam ne kii nag kenn yónniwu la nabiyu nga koo xam ne kii yónni nañ la nabiyu nga rasul nga ba nga xam ne loolu la def na sama borom tabaraka wa taala digal ko ne ko na nga noyyi ba mu noyyee sama borom tabaraka wa taala bind ca arwaaxul anbiyaa yi ba nga xamee ne bind na ko ca ba ci seen noo yooyu la mu bind ca itam ca noo yooyu la ruuxu awliyaa yi ak suhadaa yi ak shuhadaa yi ni ki ñu texe ñi ak ñi shahid ñi ak ñi nga xam ne dara du seen itte ci jullit yi lu dul topp mawlaana tabaraka wa taala ba des penc ba moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne fal arshu wal kursiyu min nuuri arash ak kursiyu yàllaa ngi leen bind ci sama leer wal kurubiyuuna min nuuri malaakay kurubiyuuna yàllaa ngi leen bind ci sama leer wal ruuxaaniyuuna min nuuri malaakay ruuxaaniyuuna yàllaa ngi leen bind ci sama leer malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka asamaan yi juróom-ñaar yàllaa ngi leen bind ci sama leer aljanna ak la ca nekk ci xéewal yàllaa ngi ko bind ci sama leer jant bi weer wi biddiw yi yàllaa ngi leen bind ci sama leer xel xam-xam bindal kattan ci topp yàlla yàllaa ngi ko bind ci sama leer ruuxul ambiyaa yi ak rusul yi yàllaa ngi leen bind ci sama leer shuhadaa yi way shahid ñi wa saalixoona ak ñu baax ñi yàllaa ngi leen bind min nataa'iji nuuri ci sama ngerti leer يا أكرمت علي يا كنز الورى جد لي بجودك أبدني عن بحالة والعسر أقلام جعل لذاك لم يحضر الثقلان يجمع نجرة أبدا فما استولى إذ رقي بك لي قليب مغرم يا سيدي وحشاشة محشوة بها وقيا وإذا سكت ففيك سمتي كتيانا بي وإذا نطت فمدح واليقين وإذا سمعت فعنك قولا كتيانا بي وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وشك البعير إليك حين رآك ودعوت أشجارا أفدك مقيادة وزاد إليك مجيبة لنداك والماء هاض براحتيك وصبحت جمل صاب الهدر في يمناك
وعليك ذللت الغمامة في الورى ينتهي الممد والجد حن إلى كريم لقاك هذا ولا أثر لمشيك في الثرى والصخر قد غاثت به قدماك وشفيت السلعات من أمراضي وملأت كل الأرض من جدواك وردت عين قتادة بعد العمى وابن الحسين شفيته بشفاك وكذا حبيب وابن أضراء بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك ينن والي فركج من رمد به داويته في خيبر فاشفي بطيب لماك وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما تحيا وخر أرضاك ومست الشاة لأم معبد بعدما نشبت فضرت نشوى رقياك ودعوت عام الخط جيرا معلنا فانهل قطر صحبي حين دعاك من ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك طوان سامعين نداك سنيا وقفت دين الكفر يا لمولى مظلم ورفعت دينك فاستقام هناك أعداك عدو في قلبي بجيلهم سرى وقد حرم رضا بجفاك في يوم بدر قد أتتك ملائك يوخم من عند ربك قاتل أعداك والفتح جاءك يوم فتحك مكة والنصر في العذاب قد وافاك هود ويونس من باك تجمع وجمال يوسف من ضياء سناك من ضياء سناك وجمال يوسف من ضياء سناك وجمال يوسف من ضياء سناك قد صيعت جميع الانبياء ينتهي الممد سرا فسبحان الذي اسراك والله يا ياسين مثلك لم يكن في العالمين وحق من نباك وعن وصفك الشعراء يا مدثر عجزوا وكلوا من صفات علاك إنجيل عيسى أتى بك مخبرا ولنا الكتاب أتى بمدح علاك متى يقول المادحون وما أدى أن تجمع الكتاب من معناك والله لو أن البحار مداد ولش أقلام جعلنا لذاك لم يقبل الثقلان يجمع نزرة أبدا وما استطاعوا له إدراك بك لي قلب مغرم يا سيدي وحصاسة محشوة بهواك وإذا سكت فبيك صمتي كله ينتهي الممد وإذا نطقت فمادح ولياك وإذا سمعت فعنك قولا طيبا وإذا نذرت فما أرى إلاك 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 فما أرى إلاك وإذا نذرت فما أرى إلاك وإذا نذرت فما أرى إلاك يمشي الممد شفيع المسلمين رجاء البرايا يوم مفتحمين جل مكيالين وأعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وأعلم حملنا الله يلا هادينا أججبل سنو كما صلى الله عليه وسلم لن لك حمل نبوته أم نبوام وكانت نكت جمن بمك حمل مم مولانا تبارك وتعالى آدم مام آدم بين النفس في ديغنت بند جم والنسم اك دبر روح صلى الله عليه وسلم كودul mom da nga laata xamni ak yonent nga toog nga ba am ñeent fukki at sama borom xamal la ne dana la yónni
sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu nekkee ca leer ga la ko soo borom xamal ne ko sama bi yonent nga sama xarit nga sama soppe nga jagle naa la sama tedd nga yëpp uyuunul arwaaxi min nuuril huda mbajasat fa innahu ljinsu lala macdinu sutumi waysalli ruuyi imbajasat facce nañu min nuuril huda ci tukkee ci leeru sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka moom yonent ba al jinsu mooy xeet wa al aala ba di aji kawe maadinu sutumi mooy mbelli cosaan yi itam wa xalqu l axlaaqi baasu l ambiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi alami lmulki wa xalqu l axlaaqi sayid alxaj maali ne bindu bindeef yi wa baasul ambiyaai ak yónni yonent yi jëkk ko ne muqaddimatun ak yër la li zuhurihi ngir na mu feeñam moom sallallahu alayhi wa sallam fi aalamil mulki ci adduna faalam xamal lool le wala tanami Seydi Hajj Mari ne wal arwaaxu kon nag ruu yëpp taabiatun way topp lañu li ruuxi yi ñeer ruuxu sallallahu alayhi wa sallam mu xam le ne su dul woon ruuxu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam arwaax yi ci des yàlla du leen bind wal ajsaamu yaram yëpp taabiatun way topp lañu li jismihi ñeel yaramu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xame ca ne su dul woon jëmmam ja yàlla du bind jënn jëmm Seydi Hajj Maalik ne kon nag gaañ waay dëgg-dëgg haada lii ma leen limal ngeen dégg ko ne su dul woon moom du am gaayatul karim mooy doye tedd nga kenn mënatul am tedd nga bu ko féete kaw mbër mooy yafal ba mu suur mu toog ba bew di cëpp-cëpp ci sa kaw doo ko war a faale ndax nebban bi ko tax a jóg ci sa kaw jur la jóge yoo xuloog moom da nga koy bàyyi rek wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabixu allaha fiha gayra muttasimi sallallahu taala alayhi wa sallam daraam masul toog te nekkul di jaamu yàlla ne wa kaana nekkoon na leerub sallallahu alayhi wa sallam muxtajiban di aji yiiru di aji dencu min qablu ca jëkk fii xujubin ci kiiraay yi di fukk ak ñaar fii xujubin ci mangasin yi di fukk ak ñaar yusabbixu mbir muy sabbaal moom leer ga fiihaa ci biir kiiraay yooyale te xayra muttasimi nekkul woon di bañ a doxal mbir ma wala mu dugg ci ba mu yàgg mu bay wala tax léegi mu tontu ne kullu xijaabin bépp kiiraay aqaama albadru min xuqubin fiihi sallallahu taala alayhi wa sallam sax na ca ay jamono lu taxoon li taati mawlaana ngir topp suñu borom tabaraka wa taala wa kulluha xaaza tasbixan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntadimi wala fi xusni muntadami wa kulluha képp ci kiiraay yooyu le xaaza laq na tasbixan ak sabbaal goo xam ne yaxussu dana jagoo moom kiiraay ga jihi ca sabbaal googale Seydil Hajji Maalik ne déglu leen aati dana dikke bi tartibiha ci toftale kiiraay ak kiiraay lu nekk la mu fa doon sabbaale fi xusni muntadami ci noose boo xam ne bii dara du ca jàngat soo solee rek mu jël ñu ne ko waxal mu ne fa qudratun kiiraayal kattan minnatun kiiraayal xéewal min qabliha nekk na ci jëkkam izamun a jëkk wa rahmatun kiiraayal yërmande wa saadatun ak kiiraayal texe wa karamatun kiiraayal tedd nga manzilatun kiiraayal daraja hidayatun kiiraayal jub nubuwatun kiiraayal nubuwa fala tahini wa rifatun ak kiiraayu yëkkatiku taatul mawla kiiraayu topp yàlla shafaatu kiiraayu ramm fiiha ci kiiraayu ramm ak tamaamu mat ga fiiha aji nekk la ci moom li la tartibi faxtakimi na nga attewu ci atte bi loo leneen loo mën a déglu dégg bu ko déglu lii ma la andil mooy li nga xam ne li sell na sooy ba nga jàpp ko ci di ko jëfe te xam ne kenn du ko mën a dingat wa qaatiun abxuran
يا أم بها سبقا جميع من نظرة والحب والرحم وقاطع أجي دغل موم ليرغا أبحرا أي جيج يا أم يدي فك بها ci sababu géej yooyale sabaqa ak dog ga mu ko dog sabaqa la jiitoo moom sallallahu alayhi wa sallam aljamia mbooleem lu yàlla bind moo xam malaaka nga wala doomu aadama nga wala jinne nga min nadratin ci laala moom géejug seet la ndax daf ko xuusoon wal xubbi moo gën a sopp ñëpp yàlla moo gën a sopp ñëpp jaami yàlla yi war ruxumi moo ëpp ñëpp di yërmande ndax ca géej ya mu ca xuusoon géejug seet la woon moo tax mu daan wax ne su julli jotee ba ñu taxaw di waaju liqaam muy defar sapp yi ne leen jubale leen seen sappe ba mu ne rogg na oom yi yemoo na baaraamu dë yi yemoo na mbagg yi yemoo xam leen ne ni may gise ci sama kanam noonu lay gise ci sama gannaaw wa qudratin thumma ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan joodin wa min xikami ci géeju kattan ak tedd nga ak géeju xam-xam ak géeju ramm ak géeju jub ak géeju tab ak xam-xamu xikma yooyu géej yëpp leerug sallallahu taala alayhi wa sallam xuus na ko moo tax kenn du ko ci jot du ci moroomum kenn kon nañu yàlla boole ci soppeem nee na lamma marrat hadihi al a'waam ba nga xamee ne ay at yi wéy na ci kiiraay yooyu la nga xam ne leer gu ñu ñoŋal ga jaar na ca ba génn ko def fa la ko fa saw borom santoon ci jaamu ca kemtalaayal na nga xam ne moom la ko yàlla dogale woon ci moom te bëgg ko ni digal na ko ci mu xuus ay géej yoo xam ne fukki géej la géejug seet géejug yërmande géejug cofeel géejug tedd nga géejug tab géejug jub géejug ramm géejug xikma ak géejug xam yàlla mais mu daal di dégg ndigal la sóobu ca biir géej ya géej gi nag mu di ca tagg sama borom tabaraka wa taala ak di ko ca defal jaamu ga nga xam ne moom la yellool mu amee ca géej yooyale loo xam ne xel mënu ko xalam ba jàpp ko aw lamiñ mënu ko melal wala mu wax ko kenn ba mu mën ko dégg kenn nit amul bët boo ko mën a gisee xoole ba léem ko ci ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla yal nañu yàlla boole ci soppeem nee na lamma marrat hadihi al a'waam ba nga xamee ne ay at yi wéy na ci kiiraay yooyu la nga xam ne leer gu ñu ñoŋal ga jaar na ca ba génn ko def fa la ko fa saw borom santoon ci jaamu ca kemtalaayal na nga xam ne moom la ko yàlla dogale woon ci moom te bëgg ko ni digal na ko ci mu xuus ay géej yoo xam ne fukki géej la géejug seet géejug yërmande géejug cofeel géejug tedd nga géejug tab géejug jub géejug ramm géejug xikma ak géejug xam yàlla mais mu daal di dégg ndigal la sóobu ca biir géej ya géej gi nag mu di ca tagg sama borom tabaraka wa taala ak di ko ca defal jaamu ga nga xam ne moom la yellool mu amee ca géej yooyale loo xam ne xel mënu ko xalam ba jàpp ko aw lamiñ mënu ko melal wala mu wax ko kenn ba mu mën ko dégg kenn nit amul bët boo ko mën a gisee xoole ba léem ko ci ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla nee na nag ba nga xamee ne génn na ci géeju xam yàlla ga sama borom tabaraka wa taala daf ko yekkewal digal ko mu ball di wéy di daw ba nga xamee ne daw na am ñaar fukki junni toqent ak ñeent toqe ca sama borom tabaraka wa taala
bind ca toqent mu nekk ab yonent dal di ko digal ne ko itam na nga wëndeelul daal muy wax naan subhaana alaalimi alladi laa yajhal tudd naa sellu buur bi nga xam ne bu xam la te réerewul dara subhaana aljawaadi alladi laa yafxal maa ngi tudd sellu buur bu tabe bi nga xam ne du nay mukk summa xalaqa allahu min nuuri nabiyina jawharatan summa amara allahu tilka aljawharata an tanshaqa nisfayn fa nadara ila alawwali bi ayni alhaybati fa saara maa'an jaariyan wa huwa maa'u albihaari fa innahu laa yanaamu min haybati allahi summa nadara ila alnisfi althani bi ayni alshafaqati fa xalaqa allahu taala minhu arbacata ashyaa'a alcarsha walkursiya wallawxa walqalama summa nadara alqalama bi ayni alhaybati fanshaqa ijlaalan licazamatihi wa haybatihi summa amara allahu alqalama an yajriya cala allawxi faqaala yaa rabbi wamaa aktubu faqaala lahu uktub laa ilaha illa ana waxdii laa shariika lii fi mulkii wa anna muhammadan cabdii wa rasuulii wa xarra alqalamu saajidan lillahi baakiyan mi'ata caamin summa rafaca ra'sahu wa qaala ilaahii wa sayyidii calimtu annaka laa ilaha illa anta faman muhammadun alladii qarranta ismahu biismika qaala allahu tacaala yaa qalamu ta'addab fawa'izzatii wa jalaalii lawlaa muhammadun maa xalaqtu carshan wala kursiyan wala samaa'an wala ardan wala jannatan wala naaran wala laylan wala nahaaran wamaa xalaqtu jamiica al-ashyaa'i illaa ikraaman lilladii sammaytuhu muhammadan sallallahu alayhi wa sallam فبقي القلم سكرانا من حلاوة اسم محمد ثم ألهمه الله أن يقول السلام عليك يا محمد فقال الله أيها القلم عليك السلام فلهذا صار السلام سنة والرد فريضة ثم قال أمر الله القلم فارتعد من الهيبة 1000 سنة أن يكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة فكتب فاهتدى إلى علم الله في خلقه فكتب أولاد آدم من صلبه من أطاع الله أدخله الجنة ومن عصاه أدخله النار وكذلك أمة إبراهيم وكذلك أمة عيسى وكذلك أمة موسى حتى انتهى إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم فكتب أمة محمد من أطاع الله أدخله الجنة فكتب أمة محمد من أطاع الله دخل الجنة ومن عصاه أراد أن يكتب أدخله النار فإذا النداء من العلي يا قلم تأدب فانشق من الهيبة وانقط بيد القدرة فصار ذلك عادة في القلم لا يكتب إلا أن يكون مشقوقا مقطوعا nee na suñu borom tabaraka wa taala bind ci leeru soppeem ba di suru bi yonent yal na yàlla def ñuy suñuy soppeem mu bind ca leer ga benn jawhar digal jawhar ba nag ne ko na nga xar mu xar ñaari xar mu xool xarit bu jëkk ba
xool ko bëtub tëy mu tiit ba nekkum ndox muy daw di wéy nee nañu mooy ndoxu géej gi ak ndoxu dex yi fudd boobu muy fudd ak yëngu beeg dal bi yépp fi nga ko gis dafa nekk di sabbal boromam moom géej loo gis mu yëngu ma ngay sabbal boromam walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lu yàlla bind lu dul mi ngi sabbal boromam waaye daal fekk na ñun duñu ko dégg ñàkkul nag ñu ko yàlla xamal ci lenn ci jaamam yoo xam ne yi ñoom xam nañu ko waaye lépp loo gis ma ngay sabbal boromam ak di ko jàmm nee na mu xool genn wàll ga ca des mu xool ko bëtub cofeel sama borom tabaraka wa taala bind ca ñeenti yëf bind ca arash bind ca kursiyu bind ca lawxul mahfuz bind ca xalima ga xool xalima ga nag bëtub tëy ak tiit xalima ga tiit ba ne tàcc xar ngir màggug suñu borom tabaraka wa taala ak màggal yàlla mun digal xalima ga ne ko na nga bind mu ne ko yow sama borom tabaraka wa taala lan lay bind mu ne ko bindal ne laa ilaha de benn buur ba yeyoo jaamu te jaamu ga war ca ko koy def te du dolli yàlla dara te di wàññi ka nga xam ne kii moo ko bañ illa ana wahdi lu dul man yàlla mii laa sharika lii fii mulki aw ma ku ba bokkaalil sama nguur gi aw ma ndey aw ma baay aw ma kenn du ma am du wajjan du leneen moo tax gaañu ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam sif lana rabbaka sa borom bi nga xam ne yaa ngi ñuy woo jëme ci dañu bëgg nga xamal nu amin xashadin aw xadiidin aw xajarin ndax ci weñ la ndax sa yàlla ji weñ la wala bant la wala doj la sama borom jox ko tontu ne ko waxal ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tontu ñooñu la ne leen huwa luy mbir tey mbir allahu samadu allahu yàlla mooy buur bi nga xam ne dalewul fenn yamul fenn te it mooy samat samat firee nañ ko ne mooy ko amul biir samat firee nañ ko ne ku dul wuti kenn di sàkku ndimbal ci moom te yow ñëpp a ngi lay wut si di sàkku ndimbal te la nga leen di defal waru la yërmandee tax akuk baax te ku dikkul ci yow li mu bëgg du ko am bari na lool ay firi waay loolu ci gën gàtt lam yalit amul doom walam yuulat amul ndey ak baay walam yakun lahu kufuwan ahad niruwul kenn niruwul diwa niroog diw taxawaay diwa niroog diw xeesaay ñoo niroo ñaw mbubb ñoo nirooy bët ñoo tolloo loolu sama borom tabaraka wa taala subhanahu an dalika kullihi ba mu ko defee mu ne ko waaw léegi nag bindal ne muhammad moomu le sama jaama sama yonent la sama ndawa naka la ko def xalima ga rot sujjoot di jooy ba am téeméeri at am na ñu ne téeméeri junni at yëkkati boppam ne ko yow sama borom tabaraka wa taala yow sama sang man xam naa ne kenn du buur ku dul yow waaye ji tudd muhammad nga boole sa tur ak turam lëkkale ko kooku kana sama borom ne ko xalima gi na nga tegginu maa ngi gën ci sama tedd nga ak sama màgg nga su dul woon muhammad moomu ngay laaj du ma bind arash du ma bind kursi yu du ma bind asamaan du ma bind suuf du ma bind àjjana du ma bind safara du ma bind guddi du ma bind bëccëg du ma bind dara li ma bind yépp na ma ko terale moom nga may laaj sallallahu taala xalima ga man di te jàpp ko ngir neexitu turu muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama borom yekkewal ko maanaam digal ko ne ko nuyool muhammad nuyul muhammad moomu le naka la ko def xalima ga dal di ne assalaamu alayka ya muhammad sama borom dellool ko nuyoo ne ko alayka assalaamu ayuha alqalam moo tax ñu ne fa lihada saara assalaamu sunnatan
nuyoo bu jëkkam maanaam jëkka nuyoo sunna la delloo gi farata la ndax nuyoo ba sama borom tabaraka wa taala moo tontu sama borom dellu wax xalima ga digal ko ne ko na nga bind mais xalima ga tiit lox ngir tiit ba am 1000 at sama borom ne ko bindal li nga xam ne namm naa ak nekkam ba ba bés penc ba xalima ga di bind ba sama borom mu sob sama borom mu bind ne doomi aadama yi nga xam ne aadama moo leen jur wala koo xam ne kii dafa bàyyi ko ci ñi aadama jur képp koo xam ne ki topp na yàlla dana la dugal ajjanna képp koo xam ne mooy nga ko suñu borom tabaraka wa taala dana la dugal safara bindu loolu ci xeetu sayidina ibrahim alayhimu salaatu wassalaam ak xeetu yontu yàlla isa ak xeetu yontu yàlla muusa ba ak si ci ñun ñi nga xam ne ñooy ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallama xalima ga bindu ne képp koo xam ne ci xeetu muhammad mooy nga yàlla dana la dugal safara soo toppee yàlla mu dugal la ajjanna ba nga xamee ne def na loolu am lu woote ndeke sama borom tabaraka wa taala moo woo xalima ga wax ko ne ko na nga tegginu xalima ga dellu tiit na tàcc xar ci la ñu jóge képp koo xam ne ki yaa ngi set xalima pour bëgg ci bind il faut nga xar ko il faut nga dog bopp ba mu ne ko bindal ne ummatu mudribatun wa rabbun ghafuur xeet lañu woo xam ne seeni bakkaar bari na waaye man itam buur laa boo xam ne bi lu ñu def ci bakkaar danaa leen ko diigalal ci sama géej gi yërmande gi mu set wecc yal na yàlla jéggal leen lillahi nuurun yakunu allahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri chiyami wa kaana chiihu wasiya al asli muntaqilan min xiirati lkarami lilxiirati lkarami xatta intaha bishumuusi nnuuru muxtaqiran liqaadati alurbi fihra aljillati nnugumi Seydi El Hadji Malick nee na kaawteef ak leer goo xam ne sama borom suñu borom tabaraka wa taala mooy ki ko dénkaane te ki mu ko dénkoon it mooy ki nga xam ne mooy bàyyi bindee fii muy maam aadama wa kaana chiidu wasiya al asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami leer ga ba nga xamee ne bàyyi koona ci suñu maam aadama ba dem ci Xawwa mi nga xam ne moo doon soxnaam ba mu ca bàyyi koo ca chiisa la dem maam Xawwa nee na ñu ëmb na 20 biir bu ci nekk dafa daan nekk seex ba mu des bi nga xamee ne mooy bu chiisa bi sama borom ne chiisa rek laa ciy def ndax mi ngi amee leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na ko ñaareel ndax leer gi dara xajul ak moom ci feneen moo tax mu ëmb chiisa jur ko moom rek bi sababi naka leeru sallallahu taala alayhi wa sallam booba mi ngi ci moom xatta intaha ba daytalu wa yami an nuuru leer ga muxtaqiran mbir moom nekkam di aji xeet bi shumuusi mu jëm fan li qaadati al urbi jëm ci sangi arab fihar giir fihar al jillati ña di way mag an nuhumi ña di kenu wa gayru chiifin fa ma taatihi munfaridan xawaau takrima nuurin gayri musdahami ma ngoog mooy loolu ñu waxoon ne chiifa moom rek la maam Xawwa ëmb ndax leeru sallallahu taala alayhi wa sallam gi nekkoon ci moom nag bokk day ca dëgg-dëgg kenn xamu ko ku dul yàlla doy na ko moom bokk ak tedd nga li yàlla wax ci xaqam yàlla nee na ngeen ma ragal ak bokk di ngeen xam ne lu ngeen di laaj te ngeen koy laajante ak geño defal ma nangam ak meen defal ma nangam ak bokk defal ma nangam nee nañu bokk ba ko sama borom bindee te nam ko wàcce dafa bañ ne bokk dafa bañ wala nee nañu mu jooy yàlla ne ko looy jooy mu ne ko ragal ku ma dox mu ne ko géñ naa ci sama tedd nga man yàlla ne képp ku la jox danaa ko jox ku la dog danaa dog sama digganteeg moom ba bés pénc ndax kontaan nga
kontaan nga. mu ne ko kontaan naa. kontaan naa. loolu doy na ma. loolu doy na ma. mu ne ko wàccal. mu ne yàlla ne ko wàccal nag. bokk ak bokk door a wàcc. yonent bi ne. nee na yonent bi. am nay xur. am nay xur. ak i kamb. ak i kamb. ak i bënn. ak i bënn. yu nekk. ci biir safara. yoo xam ne. kenn du ca dem. lu dul kuy dogu bokk. ak kuy mooy sa ñaari waju. yal nañ ci yàlla musal. yooyu kamb du xur ñooñu ñaar rek lañ ko xam. yal nañ ci yàlla musal. lépp loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala digal nañu ko. mais lépp loo xam ne bii suñu borom tabaraka wa taala digal nañu ko. tere nañu safaan ba. tere nañu it safaan ba. te biral na ko. biral goo xam ne. kenn réerétu. ni ki wuruj. ak noono. ak dogonte. ak tooñ. ak bokkaale. ak lépp loo xam ne. niru na loolu. ci liy yiir jaam. ak di ko dog. ba du àgg ca yàlla. wala mu àgg te ngërëmal yàlla lu màgg la yéen mbokk yi maa ngi leen di wattandikuloo tooñ bu leen tooñante soo borom tooñ sax xaramal na ko ci boppam def na koy muy lu ñu xaramal ci suñu diggante na ngeen topp yàlla topp leen seen yonent te itam ngeen topp seeni kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla méngale seeni mbir ci wàllu diine wàllu adduna da ngeen sàmmonte li nga xam ne moo nekk seen diggante ci xaq te bu leen ko sànq ko perte gu rëy la yal nañ ci yàlla na ngeen ragal yàlla da ngeen sellal seenu bokk tey mi xam ne defaru bokk li ci nekk ci ngëneel kenn mënu ko teg doy na rek nekk Seydina Jibril ngéeju woon ngir nekk doomu Adama ngir la ca nekk ci yool yu rëy ci yàlla bokk na ca defaru bokk bokk na ca julli ci mbooloo bokk na ca nandal ku mar bokk na ca leel jirim bokk na ca seeti ku feebar bokk na ca gunge ku dee ba ca sëkki yii sant na jiw ma si njëriñ nekk doomu aadama ngir mën ci def leen. te it na ngeen jokk seenu bokk. te it nee na ngeen jokk seenu bokk. na ngeen nekk yéen jaami yàlla yi di mbokk. na ngeen nekk yéen jaami yàlla yi di bokk. na ngeen muñ te ngeen di muñalante. te ngeen xamit ne sama borom tabaraka wa taala nee na jullit yi ay bokk lañu. te it ngeen xam ni sunu borom tabaraka wa taala nee na jullit ñi ay bokk lañu. liimaan nag. nee na liimaan nag. defe naa moom la ñuy wax ku gëm moom la ñuy tudde croyant xaw ma. nee liimaan ku gëm moom la ñuy tudde croyant. waaye am na ñoo xam ne ñii ñu ngi koy bëgg a jaxase. waaye am na ñoo xam ne ñii nag ñu ngi koy bëgg a jaxase. waaye dañuy wax ci seen bànneexu bopp rek. waaye ne dañoo wax ci seen bànneexu bopp rek. waaye ki wax ji ñu di ko nettali. waaye ki wax ji ñu ko nettali. ñoo ko bëgg a tëral feneen. ñoo ko bëgg a tëral feneen. waaye xam nañu bu wér ni. waaye xam nañu bu wér ni. ci wax ji fa ñu ko bëgg a tëral. tëraluñ ko. dañu nekk ci jamono nag boo xam ne. dañoo nekk rek ci jamono boo xam ni. permis bi yaana. lu neex waay mu wax. ndax kenn ku mu ci doon. moo xam ci diine ji la. wala ci pom yi la. doon tele weddi yàlla. am na ñu la wër. gëm la. rafetalal la. la nga nekk. ànd ci ak yow. waaye kay yàlla wax na melaw jullit na muy mel. waaye nee na yàlla moom. wax na melaw jullit na muy mel. ci alquran bari na ci lool. ci alquran nag jullit di mel. bari na ci lool. bari na ci alquran lool. fii ma wax léegi. yasalunaka ani l-anfaali qul l-anfaalu lillahi wa rasul fattaqu llaha wa aslihu zata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminina la yàlla wax. in kuntum muminin condition la andi ndegam nekk ngeen di jullit yàlla nag tàmbali di faram fànce nan la jullit di mel ak ku di jullit ca moom mu ne innamal muminuuna yéen gaañi ndegam da ngeen ciy werante man yàlla mi bind liimaan xam njullit lan la ak ku di jullit ci man yàlla dëgg-dëgg alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum
wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa yunfiquna mimma razaqnahum nu mu ko waxeeti àlla cheikh wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuna haqqan yàlla ne ñooñu ñu di jullit dëgg dëgg ci man yàlla di def li yàlla bëgg ñoo te itam ñooñu ñu sukkandiku ci yàlla doyloo ko ñoo di jullit ci man seen borom xaw ma nag feneen déedéet ñi gëm leneen la ñu bëgg a tàbbal waaye déedéet ne innamal mu'minuna ñee na ñii tëral ñii wax tëral ñi gëm leneen la ñu bëgg a tàbbal ci waaye nee na déedéet yàlla moom waxul lool képp koo xam ne kii sab xol yaa ngi teqale yonent yi di am ñooy gëm ak ñooy bay yaa ngi teqale yonent yi di am ñooy gëm ak ñooy bay di am ci téere yi yooyu gëm ak yooyu wàcc di am ci téere yi yooyu gëm ak yooyu wàcc doo jullit ca yàlla te itam diine yi diine yi yàlla leen wàcce yàlla leen wàcc Isa dafa amee woon diine yàlla Isa dafa amee woon coow li yëpp ci yonent yàlla Isa rek la nekk coow li yëpp nag ci yonent yàlla Isa rek la nekk ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Isa moo jëkk bi mu fi laata jóge gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi laata jóge moom Isa gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo déggee ñu ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqan illa tariqa jahannama ñaandu nag ay saa ko tax di wax ne aaya jooju le soo déggee ñu wax ko ñu am doon te itam diine yi diine yi yàlla leen wàcce yàlla leen wàcce Isa dafa amee woon diine Isa dafa amee woon coow li yëpp ci yonent yàlla Isa rek la nekk coow li yëpp nag ci yonent yàlla Isa rek la nekk ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Isa moo jëkk bi mu fi laata jóge gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi laata jóge moom Isa gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo déggee ñu ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqan illa tariqa jahannama ñaandu nag ay saa ko tax di wax ne aaya jooju de soo déggee ñu wax ko ñu àndoon ak yonent yàlla Isa moo tax ñuy wax aaya ji wax inna alladina naka gaa ñi nga xam ne amanu gëmoon nañu Muusa mais inna alladina dañu wax ni gaa ñi nga xam ni amanoo gëmoon nañu Muusa summa kafaroo topp ñu weddi lank gannaaw bi Muusa faddoo ne summa kafaroo topp ñu lank weddi gannaaw ba Muusa faddoo summa amanoo topp ñu gëmaat bi Isa dikkee ne summa amanoo topp ñu gëmaat bi Isa dikkee summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw bi nga xam ne sama borom yéege ne Isa nee na summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw ba nga xam ne suñu borom yéege na yonent yàlla Isa te képp ku wax ne yonent yàlla Isa rey nañ ko waxuloo dëgg fen nga te képp koo xam ne si yonent yàlla Isa rey nañu ko waxoo dëgg fen seen téere yu mag yi waxuñu ko dañ ci teg seen tànk nee na seen téere yu mag yi waxuñu ko dañ ci teg seen tànk rek maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin subbiha lahu kenn fàndaru ko kenn rëy mais yonent yàlla Isa kenn fàndaru kenn nit rëyu jëmm ji nga xam ne mais jëmm ji nga xam ne moom la ñu fayoon pour mu génne yoon mu jàpp yonent yàlla Isa moom la ñu fayoon pour mu jàpp yonent yàlla Isa néeg ba mu defoon ne ma nga ca néeg ba jëmm ja defoon yonent yàlla Isa nga ca ba mu ca duggee ba ca waaja duggee fekk na sama borom tabaraka wa taala bal rafaahu llahu ilay daf ko yëg fekk na sunu borom tabaraka wa taala yëkkati yonent yàlla Isa kaw asamaan waaja dugg ci néegam fekk waaja dugg ci néeg waaja dugg ci néeg sama borom solal ko melaw yonent yàlla sunu borom tabaraka wa taala dal di koy solal moom waaja melaw yonent yàlla Isa mu génn néew mu dal di génn si ñu tasa foofu ñu dal di koy tas foofu ñoom Isa ji di mu ne du man mu ne du man Isa kookale la ñu def li ñu def moom la ñu def li ñu def waaye du mu yonent yàlla
bi Isa moom yéeg ba wàccewaat suuf si nit sama borom nag ne nee na suñu borom nag ni summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw bi Isa demee ne summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw bi Isa demee ñi nga xam ne ñuy borom diine jooju waxuma leen dara ñi mbubboo l'islam laay tontu ñi borom diine ji waxu leen dara ñi mbubboo l'islam lay tontu bëgg a boole ñaar yu bokkul bëgg a boole ñaar yu bokkul teqale jullit yi dugal ci seen diggante ñi nga xam ne yàlla dafa leen boole jamono pour ñu noonoo dugal seen diggante ñi nga xam ne yàlla dafa leen a boole jamono pour ñu noonoo ñooñu laa di tontu ñooñu lay tontu borom diine yi waxu leen dara yoo am newul ci ñoom summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw ba Isa joxe gannaaw dem summa kafaroo topp ñu weddi gannaaw ba Isa joxe gannaaw dem summa zdaadu kufran topp ñu dolli ko ak weddi ne summa zdaadu kufran topp ñu dolli ko ak weddi te itam mais tey yonent yàlla Isa bi muy bëgg a dem yonent yàlla Isa bi muy bëgg a dem dafa leen dafa wax ni am na benn rasul yaati min baadiya mais dafa ni yaati min baadiya benn yonent dana dikk sama gannaaw ismuhu Ahmad mais ismuhu kookale Ahmad falamma jaahum bil bayyinaati ba Muhammad feeñee wan leen la yonent yàlla Isa xam ne wan ne moom lay wane mais ba yonent yàlla Muhammad feeñee wane la yonent yàlla waxoon yonent yàlla Isa waxoon la yonent yàlla Isa waxoon moom lay dikki qaalu hada sihrun mubin ne ñu ni hada sihrun mubin ak njabar rek la ñu dikki kii kat waaye ak jabar rek la ñu dikki te itam alquran ji te alquran mu naan yàlla ko wax yàlla waxul dafa am éloquence rek waaye yàlla waxul dara te itam nag lu ñu wax tey ñaana lu ñu wax ñu daal dina nangama tax mu wax ko ñu ni nangama tax ñu wax waaye loolu man mucc na ci waaye ne loolu nag moom mucc na ci kuy wax da ngay bëgg dara mais kuy wax da ngay bëgg dara wala ngay jañ dara loo ragal loolu amul ci man loolu ne yàlla dogal na moom amul ci moom ala jot li ci adduna bi xëcc ma ci dara yi ci adduna bi yëpp ñun di bëgg ko xëcc ci dara pour bokk ñi ma ko seqalit jëfuma ci kenn loo xam ne li ragal da nga dab mais ñi ma ko seqalit jëfu te kenn loo xam ne li ragal na nga dab du ci jàggati la mais def ko ci jàggati wala ma tooñ la wala mu tooñ la wala ma wax la lu ba tolloo naag nag ku nekk la nga ngoy defe ne su daanoo nga ànd ak moom daanu te loola di adduna rek nga ngoy te man itam moom itam sañ na mooy ci Alaaji Maalik ak li mu fi bàyyi woon waaye ko kay li loolu kay liber na ci loolu rek la man dugguma ci mbooloo kenn nee moom duggul ci mbooloo kenn dugguma ci darajay kenn nee na duggul ci darajay kenn maa ngi ci biir jàkka ñu ngi ci biir jàkka gaa ñu jàng leen kaay ne wasifa wi ne nañ dem tool waay kii kay bàyyi laag li nga moom xëccoo ma yow sa dara la lu ma ne yàlla nee rek ñu ne ma ngay wax nanga wala ma ngay kon te bëgg li nga nekk duma ko laal duma ci wax sama yoon newu ci nga ne il faut daa laq sa yëpp fekk li ma Alxaaji Mari bàyyi la nga dugal ci sa loxo rëbëjë du mal ne loolu day moom du ci ànd mu du ko def li ma fekkoon nee na li mu fekkoon Seydi El Hadji Malick di ko doxal ak ña ko jiitu woon ba jóge fi Seydi Aboubacar nekk fi di ko doxal ba jóge fi may raam ba mu neex yàlla mu andi ma fi muy raam ba mu neex yàlla mu indi ko ñu defee ne man toogaay bi ma toog fi kontaan na mu defee ni moom toogaay bi mu toog fi kontaan na mbir moo xam ni dara taxul nga jot lu dul jóge ña fa nekkoon te moo di dee ci ban bànneex ci te xamula ndax tey nga dee wala ëllëg dañuy wax te xamuñu rek mais xanaa li am daal wax te xamuloo rek man xëccoowuma dara moom xëccoowul dara affaire xilaafa yi ñuy dox di wax ak di réyal fii mu doon lan la xilaafa mu doon affaire xilaafa yi ñuy réyal
ak di ko wax lan la Hadj Malick yonent bi ko ëpp dara ñaa Hadj Malick mi tëdd suñu kanam yonent bi ko ëpp dara ci leeram la defaroo ci leeram yonent bi rek la defaroo ñu di ko xañtu di ko gëstu ba tax ñu dajaloo tey nee ñu di ko xañtu di ko gëstu ba tax ñu dajaloo tey ana Aba Talib ne ana Aba Talib ana Abu Lahab ana Abu Lahab ndax bokkuñu yonent ndax bokkuñu yonent ana ñu tey ci biir safar ñu ngi ci biir safar ndagam ci gannaaw yonent bi la yàlla mën a laq ay nit dugal safara waxuma la gannaaw ndagam ci gannaaw yonent bi la yàlla mën a laqee ay nit dugal biir safara ak sama gannaaw alxaaji Malik kon nag njureelu alxaaji Malik képp kon nag nee na njureelu alxaaji Malik képp Quraysh a gën ñëpp ñee Quraysh ñoo gën ñëpp lu yàlla bind Quraysh ci gën moo gën it siin gi kii bokk mais Quraysh ka te gën siin gi alxaaji Malik bi bokk fop la ko Quraysh gën moo gën it gaay ga mu bokk nee Quraysh a gën fopp gaay ga mu bokk فالعرب خير أناس ثم خيرهم قريش وفيهم خير خيرهم nee na ci ñu yaakaar tëdd ci moom loolu la mu Hadj Malick kon nag nee kon nag njureelam képp njureelu El Hadj Malick képp te jéemu ma mel ni mu meloon wala ni yàlla bëgg mu mel ko jéemu la mel ni El Hadj Malick meloon wala mu mel ni yàlla bëgg mu mel ko te itam du ma bokk ak moom bàmmeel te kat li mu koy jur gi du bokk ak moom bàmmeel te iqra kitabaka te ne iqra kitaabaka yàlla daf ko koy wax ma ko yàlla daf ko koy wax ko ko ñun ñi ku nekk mu wax leen mbooleem ñi ci daal ñëpp ñu daal kenn ku ne yàlla naa la ko wax kon loolu lan la ci tiitoo kon loolu lan la ci tiitoo su ma demee ci ëllëg su demee ëllëg nag melu ba defuma li yàlla bëgg li yàlla bëgg su dee fudd sama su dee fudd diggam te foofu moo ko neex foo fekk moo ko neex man dara alaaji maay dara la ci dul man waxuma pour wax lu bon mais moo waxul pour wax lu bon dama wax rek ne mais dafa wax rek ni bu ñu seetaan l'islam bi ñu maate ko bu ñu seetaan waay l'islam bi ñu maate ko waxuma ne fonctionnaire yi bu ñu liggéey waxul sax ni fonctionnaire yi bu ñu liggéey waxuma ne bu ñu dem ci bureau yi waxul ni kenn bu mu dem ci bureau yi waxuma ne gouvernement bu mu taxaw waxul ni bu gouvernement bi taxaw waxuma ne bu commerce dox waxul ni bu commerce bi dox dama wax ne mais dafa wax ni li yàlla bëgg nañ ci taxaw def ko li mu tere nañ ko bàyyi kii kay ku nekk libre na ci wax ko libre na ci ndax tañul lii waay loolu rek la wax loolu rek la wax dugguma ci kër kenn nee duggul ci kër kenn dugguma ci mbooloom kenn duggul ci mbooloom kenn yaakaaruma mbooloom kenn fomuma alali kenn fomul alali kenn dama wax rek ne yàlla lii la bëgg nañu taxaw ci jëfe ko ak suñu kéemtalaay kattan te ñu jàmmoo boole suñu bopp bokk ndey ak baay fonctionnaire yi nañu dem ci seen i bureau commerçant yi nañu dem seen i comptoir rabbkat yi nañu dem seen i gàmb baykat yi nañu dem ci seen i tool ku ci nekk lay sa métier dem ca te ñu bokk juboo doxal suñu àdduna du tere ndegam politique la soo jógee ci jàkka ji demal doxi ko demal doxi ndegam propagande soo ci jógee demal doxi Abdu waxu ci dara waaye li ma war a wax nag mooy lii rek kaay leen ñu ànd jaamu yàlla kaay leen ñu juboo nañ def li yàlla bëgg nañ bàyyi li mu tere nañu topp suñu kilifa na doom yi topp seen baay jabar yi nañ topp seen jëkkër ñi nañ topp ñu ki leen yili lii rek la wax waxuma leneen sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen gëm yàllaam du mat lu dul mu bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam ci wiyu yonent bi nee na jullitay mbokkam bu mu ko tooñ bu mu ko ndokk bu mu ko xeeb bu mu ko jëw bu mu ko noonu bu mu ko yéegi bu mu fekk kuy dal ci kawam mu ànd ak moom dal ci kawam bu mu ko def loolu le baaxul yal nañ ci yàlla musal léegi guddi na te lëf ci bari na waaye liñ ci dégg suñ ci yàlla defalee barke mu doy ñu ngi leen di sant mais gannaaw loolu nag ñu ngi leen di sant wax bi matul guddal suñu fi jógee nañu yeesal gëm yi ak tuub yi ak tuub
sellal bokk gi. nanu sellal bokk gi. yeesalaat kóllëre yi. yeesalaat ak kóllëre yi. di waxante dëgg. di waxante dëgg. di jëfante dëgg. di jëfante dëgg. ndegam ki jiitoo. ndegam ki jiitoo. na am fayda. na am fayda. ak fulla. ak fulla. wax ñi ko topp. wax ñi ko topp. li yàlla bëgg. li yàlla bëgg. ñu ànd ak moom ngir yàlla. ñu ànd ak moom ngir yàlla. nekkul ci neexul. nekkul ci dëgg. nañ ko ko wax. nañ ko ko wax. suñu sëriñ. suñu sëriñ. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Sidi Ahmed Tidiane. radiyallahu taala anhu. dafa daan wax ne. dafa daan wax ni. su ma leen dikkee mbir. su ma leen dikkee mbir. teete leen ko. teete leen ko. ci balaatu sharia. balaatu sharia. su dëppoo. su dëppoo. la yàlla wax. la yàlla wax. ngeen jëf. ngeen jëf. su dëppoo. su dëppoo la. sànni leen. sànni leen. jàll. jàll. Haj Malick. Haj Malick. wax na ca Ndakaaru. wax na ca Ndakaaru. lii ma ànd ak yéen. lii ma ànd ak yéen. ma toogee ba ëllëg. ma toogee ba ëllëg. ma jóg ci. ma jóg ci. te mënu leen ma ci génne. leen ma ci génne. xam leen. xam leen ni. yàlla. kii jëf lu ko neex. jëf lu ko neex. moo soppaniku. ci man. ñaanal leen ma yàlla. ma dellu si. ci mbooloo mi. su ma téye. bàyyi leen ma. te wéy. ci li ma leen bàyyi doon. ñu nit noonu la ñu war a ànd. noonu la ñu war a ànd. loolu mooy dëgg. loolu mooy dëgg. yonent bi. ne yonent bi. daana xëccoog saxaaba yi. wax. sama borom wàcce aaya ànd ak kenn ci. borom wàcc alquran ànd ak kenn ci saxaaba yi. loolu ndegam sincérité am na. ndegam sincérité am na. muy dëgg. loolu moo di. dëgg. waaye sama bàyyi bii. waaye nag Seydi Hadj Malick suñu kilifa ji. dafa ne woon Serigne Mansour. dafa waxoon Serigne Mansour ni ko. Kajoor a ngi fas woo xam ne ku ñu ko takkal doom. Kajoor a ngi fas woo xam ne kii kat ku ñu ko takkal. nga war ko. soo dee sëriñ. danañu dem ba dox sa digganteeg yàlla. soo dee la wax. danañ la boole ku lépp doole. dal ci sa kaw. rey la. te duñ ko fa nekk. dañuy walbati seen laab dem seen yoon. kenn du la ko fajal. mu ne ko bàyyi woo fas wala. ko bàyyi ne ko moo bàyyi. woo fas wala. mu ne ko mën nga ko. mu ne ko mooy fasu mën nga ko. attan nga ko. sañ nga ko. kuñ ko. bu gannaaw bu loolu wee. na ngeen toppatoo seeni liggéey. na ngeen toppatoo seeni liggéey. ndegam fonctionnaire nga. ndegam ak fonctionnaire nga. kala yàlla booleel muy sa kilifa. jëfanteel ak moom ay teggin. te tey sa liggéey. te rafetal ko. soo dee commerçant. yi. sama baay dafa daan wax ne. nee na baayam Seydi Hadji Malick dafa daan wax ne. ki nga bokkalul ak bokk. ki nga bokkalul ak bokk. bokk leen réew. bokk leen am réew. bokk leen askan. bokk leen askan. ñu jóge fu sori. ñëw ci sa réew. xamu la. ba muy dikk bind la leer. doo njaatigéem. ngay dox ba jamono boole la. mu wóolu la. fab alali boppam. def la ni boppam. jox la ko. ne la liggéeyal. ñu bokk sedd. soo dee nit. doo war a yàq. alal kon nag. kuñ ci réglé ci yëfi jàmbur jox la ko. te nga xam ne ca ngay mën a tedde. na nga ko toppatoo sellal ko. te rafetal. te bañ ko yàq. ndax am na ñoo xam ne suñu xasee ñàkk rek seen yàlla yàqu. am na ñoo xam ne kat ñoom bu ñu koy ñàkk rek seen yàlla yàqu. kon nag koo xam ne kii soo ñàkkee dootoo gëm yàlla. daa dem ba wéddi sa sëriñ. la lay tax a ñàkk. warloo ko def. waroo ko def. suñu bari ci nit ñi la cëpp. na ngeen toppatoo seen i liggéey. te sellal ko. képp koo xam ne kii fonctionnaire la. ndegam kees lañ la jox. wala lu ñu réglé teg sa loxo la. wala liggéey la. sellal ko. sontal ko. ndax nga jubóog. ña la ko jox. te bañ ko yàq. ndax sa teraanga. nga bañ ko ñàkk. soo dee baykat. fonkal sa mbay. ndegam sëriñ nga. fonkal la la nit ña yaakaar. te taxaw ca bu baax. te sellal ko.
ndegam kuy sëy la fonkal sa jëkkër toppatool ñamam toppatool néegam toppatool yéreem toppatool lu mu bëgg ak ndigalam lu ko naqadi nga bañ ndegam doom nga toppal sa waju lu mu la digal nga def ko sàkku ngërëmam bul tàngal xolam bul yëkkati si di ci jéem ndax yàlla nga am ngërëmal yàlla soo dee taalibe bul ëppale sa bopp sa sëriñ bul ëppale sa bopp sa sëriñ bul ëppale sa bopp sa sëriñ surtout yéen rawatina sax yéen ñi nga xam ni da ngeen wax ni yaakaar ngeen Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ne leen wóor ni muqaddam yi am nañu responsabilité yu rëy muqaddam am nañu responsabilité yu rëy nit ngeen defe ne taalibe yi noonu la ñu amee responsabilité pour seen diggante ak ñoom nit ngeen defe ne taalibe yi noonu la ñu amee responsabilité seen diggante ak seen sëriñ muqaddam yi noonu la ñu amee responsabilité ñu defe ne dañu war a toog rek taalibe yi di topp ak na mu ko mën a amee ñëw jox la ñu def seen poche dana sotti déedéet bi noonu de muqaddam bi dañu ko wax ne na yaatal dënnam na rafetal xolam tallal kanamam nay wax ju nooy akuk jàppandi ak jàppandal ba nit ñi man ko ñëw ndax mu sóob ci yoon yu jëm ci yàlla te bañ leen ci toog ca gannaaw na ànd ak ñoom ci suuti yexe te itam bu mu dugal ci xolu taalibe yi lu tax ñu noonu moom mu xaddal bi bu mu dugal ci xolu taalibe yi lu tax ñu noonu te mooy di leen teg foo toll ni ñu léegi daal seen xol jeex bul dugal ci diggante taalibe yi lu tax ñu noonu te su safara noonu tàkk seen diggante di wax ba mu fay wala ngay dox ba mu fay wala ngay bind ba mu fay wala ngay yónnee ndaw ba mu def wala nga tàllal loxo yàlla ba muy dem su mënulee mu naqari la ci sa xol nga di ko mel al di ko tiitoo te ñun ñëpp kat Cheikh nee na radiyallahu taala anhu soo ko dee jëfe bu ci jublu ñu tàggal na nga ko def ngir jëm yàlla هذا حق المقدم mooy li nga xam ne moo war muqaddam murid bi nga xam ne dafa bëgg a jàpp tariqa bi saa yi bi nga xam ne dafa bëgg a jàpp tariqa bi day seet ci gaañu ko ko def muqaddam ko def mu dem ca moom waxanteeg moom mu jox ko sax mu seet ndegam man na mu jël su mënul mu bàyyi ba man su ko joxee ba nag bu nangoo mu jox ko yër bi gën a su ko jógee nag comme que muqaddamam na rëy ci moom na ko gën a topp waaye muqaddam yi na leen bëgg mu leen ñàkk teg mu leen wax lu bon mu leen toog ndax ñoom ñëpp jëmmi Seex na ku mu ci def lu bon Seex la fat wa mushaffi'in wa man iltaja بدنا خير اللهم صل وسلم عليه يعرف التقوى هو الله يعمل له الاخلاق ما تهلل ولا فيها وما يتعشق كما رأينا انه لم تقم دينا لقامت وحدها دينا وبقدرته انا ازالتك في خلق العظيم شمائل يعرضهن ويلون كرة واما الجمال فانت الشمس سمائي وملاحة الصدق الأول والحسن من كامل الوجود وخير ما أوتي القرآن زهريا وإذا سقطت بلغت في الجود المرئي وقد وفعلت ما تقل أنواع وإذا عقوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعبدك
ولا وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في دنياهما رحمة وإذا غضبت فإنما هي غضب بالحق لا تحلمنا وضعين وإذا رضيت فذاك فيما يرضي والبلك في تحلم ولا وإذا خطبت فللمنابر عزة تعرون لي ولقلوب وكان وإذا قضيت فلا اختيار كان أمين جاء خطر من السماء قضعين وإذا حملت الماء الغيورة ولقد الحياة والملوك ذعين وإذا أجرت فأنت بيت الله لن يكون عين سييرا على يوم إذا ملكت النفس كنت تجرها ولقد ملك يداك شعر وإذا بنيت فخير زوج ذكرك وجدت لك فضولك أعطى يوم إذا سحبت رأى الوفاء مجسما في ذاتك الأكبر ولقد يوم إذا أخذت العادة أو أعطت لك فجميع عيشك للمجنون وقالوا إذا مشيت إلى العدا فغطا فرجانك وإذا جريت فإنك يقع في كل نفس من سكر مهاوة ولكل نفس إن لا ما جئت مع لقمائها دونه كالسيف لم تضرب به الآراء ويا أيها الأمي حسبك رتبة في العلم أن دانت بك العلماء أذكر آية ربك الكبرى التي فيها لباغي معجزات الغناء تدر البيان لغير تقت اللغى وتقدم البلغاء والفصحاء نسخت به التوراة وهي وضيعة وتخلف الإنجيل وهو الذكاء لما تمشى بالحجاز حكما قصد حكاد به وقام حراء أزرى بمنطق أهله وبيانه وحي يقصر دونه البلغاء ويمي حسده فقال شاعر أو ساحر وأيضا ومن الحسود يكون الاستئذاء مصطفى خدنا له بالهادي الكريم وبالهدى ما لم تنل من سودة سيناه مصطفى خدنا له بالهادي الكريم وبالهدى ما لم تنل من سودة سيناه أمسى كأنك من جلالك أمة بيضاء يوحى إليك الفوز بظلمات متتابعا تجلى به والماء دين يشيد آية من آية لبناء السودات والأضواء الدين يشيد آية من آية لبناء السودات والأضواء الحق فيه هو الأساس وكيف لا والله جل جلاله البناء أما حديثك في العقول ومشرع والعلم والحكم الغوال الماء هو سبقة الفرقان نفة قدسي الممد والدين من صوراتي والراء جرت الفصاحة من ينابي النواء من ضوئه وتفجر الإنساء في بحره للسائحين به على أدب الحياة وعلمها أنت الأمان أنت راح القلوب عنك الأمان أنت راح حياتي أنت الأمان أنت راح القلوب أنت أنت الأمان في فاقتي إني فقير في الورى لغناك يا أكرم الثقلين يا كنز الورى جد لي بجودك أرضني برضاك ما أنا طامع بالجود منك ولم يكن لأبي حنيفة في الأنام سواك فأتاك تشتو في عند حسابي نخلي فلغر غدا